asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. tey nag la àllarba ji mujj ci weer moo tax rafetul dees koy wattandiku. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njariñ ak wërsëg wu teey ak jëf ju ñu nangu. allahumma inni asaluka ilman nafia wa risqan tayiba wa amalan mutaqabbala. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëpp jigéen ju ñaan boroom këram baat ci lu dul lu ko jar xaraamal nañ ci moom xetuk àjjana. xadiis bi abu daawud moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayuma mraatin saalat zawjaha talaaqan fi xayri ma basin fa xaraamun alayha raihatul janna. rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom benn, tisbaar benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñeent fukki simili yu toftal ñaar fukki saa, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal ñeent fukki simili yu toftal ñaar fukki saa, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn, di soo juróom ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.